gaay daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon woon nan ngeen di def ba télécharger ay vidéo TikTok sans mu am filigrane bi mooy gis nga d'habitude fekkee da ngaa télécharger benn vidéo directement ci benn compte jaamu da ngay gis mu lay bindal turu compte bi ci suuf muy défiler noonu voilà léegi vidéo bi nag dinaa leen woon nan ngeen def ba télécharger ko sans muy am ay filigrane wala ay mooy décoration boobu noonu mooy turu compte bi quoi loolu yëpp du ci amati après voilà ba pare tamit da ngeen di seetlu am na certaines vidéos yoo xam ne ci TikTok dañ lay wax ne kenn mënu koo télécharger voilà ça fait l'occasion tamit même genre vidéo yooyu soo leen seetaanee vidéo bu mu jeex danaa leen won nan ngeen di def ba nga xam ne mën nga ko télécharger vite fait voilà sans problème même suñ la waxee sax mënoo koo télécharger mën nga ko télécharger ak astuce bi ma la jox voilà li ma leen jox na mën ngeen ko utiliser seen ordinateur seen téléphone voilà parce que am na ñoo xam ne TikTok seen ordinateur la am et tout ça donc astuce bi su ma leen ko joxee bi soo leen ko actualiser doore am benn problème pour télécharger pour télécharger yi nga xam ne moom ngeen soxla voilà lu yomb la méttiwul voilà ab équipement boo leen mën daam ma nga ko def voilà léegi nag ñu dem ñu ubbi navigateur léegi ñu tapé Synaptic mu ngi noonu applique mu ngi noonu voilà léegi ñu télécharge mooy boobu noonu première bi mooy synaptic.app boobu voilà léegi fii nag soo fa léegi dañuy dem TikTok lien boobu moom ngeen di dugal vidéo yi léegi ñu bon voilà vidéo bi mën nañ ko télécharger ñuy jël benn yoon bi nga xam ne benn boo xam ne mënoo koo télécharger comme ça nga xam ne gis nga ci suuf voilà comme bii xam nga bii amul benn possibilité pour nga télécharger ko voilà léegi da ngay ne ñëw ñu copier ji lien bi gis nga fii mënoo fexe ba télécharger ko voilà léegi dañuy dem copier autre ngay dem bës autre léegi ñu bës autre léegi soo leen demee autre voilà léegi da ngeen copier lien bi noo leen mën a def ba copier ko rek copier leen ko peut-être mën ngeen ko def sur bloc-notes wan ngeen ko partager par WhatsApp pour pouvoir après copier lien bi voilà léegi damay utiliser bloc bi léegi gis nga soo defee bloc bi rek automatiquement da lay jox kii bi léegi ma copier lien bi léegi soo copier lien bi ma delluwaat ci site officiel bi synaptic.app voilà léegi après ma gis nga ma copier ko après ma def download léegi ñu patiente tuuti voilà léegi soo xoolee mën na def download boobu noonu léegi fermer lii publicité la ñu koy fermer voilà ñu patiente tuuti mu fen voilà gis nga mu laaj pour nga télécharger ko bon ñu nag ci téléchargement dossier téléchargement bi rek lu ñu koy def léegi ñu xaar tuuti mu télécharger ko voilà léegi nag rapidité téléchargement bi moom mi ngi dépendre ci sa connexion ak vidéo bi tamit longueur bi mu am parce que fekkee vidéo bi dafa gudd kon kii bi téléchargement mën na jël temps mais fekkee dafa gàtt vite fait nga gis ne mu kii téléchargement bi jeex mais vu que ne actuellement connexion bi ma yor c'est pas trop top moo tax gis nga 3 méga 80 la de mais dafa xaw a yéex tuuti voilà léegi mu jeex 378 voilà léegi gis nga télécharge na ko pare léegi mën nañ dem visualiser vidéo bi gis nga essence télécharge nañ ko ba pare amul filigrane day mel ni yow yaa ko defar voilà mën naa ko ubbi même sama galerie bi directement xaaral tuuti léegi voilà gis nga amul filigrane amul dara voilà gis nga amul benn boobu voilà loolu neex mën nga ko dafa mel ni vidéo bi daal ci yow la jógeel ci TikTok dafa mel ni yow yaa ko tourné voilà pour ñi nga xam ne dañuy nekk en tout cas bëgg ay vidéo authentique mën ngeen di def nii voilà soo ko téléchargé normal dafa war a am mais soo jaaree fii duutu amati benn filigrane voilà léegi ñu beneen étape beneen méthode tamit am na mën nañ télécharger benn application
mën nañ télécharger application bi au niveau de Play Store ngay dem xaaral mu dem Play Store voilà Snaptic voilà même chose la mën nga télécharger application fekkee tamit seen téléphone day fees mën ngeen ko bañ a télécharger di jaaree ci site officiel bi voilà léegi ñu jël bii nii vidéo mooy boobu noonu voilà mooy boobu noonu boobu ngeen di jël voilà man télécharger woon naa ko sax de xam naa mise à jour damay laaj rek voilà léegi soo ko télécharger pare nga ubbi ko voilà léegi ñu xaar tuuti mu ubbeeku vite fait voilà léegi comme bee tout à l'heure la rek ngeen di copier lien bi fii nii voilà ni dem TikTok récupérer lien bi léegi ñëw fii mooy lien bi mooy URL bi ngeen ñëw foofu xaaral li publicité la xaaral ma fermer ko voilà léegi fii ngeen koy copier rek après da ngeen gis ne ci kanam tuuti dina leen may pour la possibilité à ce que ngeen télécharger ko da ngeen di ba juste mooy ci download bi nekk noonu voilà te bul bi di tourner voilà léegi xaaral ñu copier ñu suñu lien bi voilà léegi automatiquement après dina ko télécharger voilà gis nga description bi sax moom la defal noonu ci suuf how to download video voilà léegi ñu ngi yemale fii vidéo fekkee vidéo bi neex na ñaa ngi ñaan ngeen partager te ngeen aimer sama gars yi voilà en tout cas vidéo bii nii daal soo leen ko defee fekkee bëgg ngeen ay vidéo authentique daal saa mën ngeen ko jaar pour ngeen am ay vidéo yoo xam ne du am benn flagrant du am benn tour publicité et tout ça voilà vraiment lu am solo surtout ñi nga xam ne ay collecte ay kii rek lu ñuy def ay vidéo genre yooyu quoi vraiment am na solo voilà mën ngeen jaar ci application wala ci site web bi voilà pour télécharger vite fait ok jërëjëf ñaa ngi leen ni jox rendez-vous ci beneen vidéo sama gars yi jaa ngeen jëf bu leen fàtte abonné